am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko yaa ma woo maa la woo kay léegi la mu doon doyee léegi looy fas kanam ni man la jeena ba de yow dinaa la fàtte ak sama jour ak yow ma def déplacement ak dérangement ñëw nga teg ma sama ànd dàq ma comme yow du ma fa dara bàyyi di fàttali loolu dinaa fàttali ko kay ndax ni nga ko defee dafa ñaaw jànq seytaane day dugg fu mu xajul xam nga man ak yow moom suñu diggante dara xajul te seytaane dong moo ñu mën a jaxase ku raxas sa bopp bi damaa toog xalaataat xam ne li ma nekkee du yoon ma woo la kon xam nga ni conscience nit la bokk waaw del xool ni ngay doxalee incha allah xam nga mënuma laa mere dañoo bëggante non ay marto la rek bay tey nag dama pour jégalu la ndax erreur yi ma def fan yi yëpp di dal sa kaw di la xas ndax njaboot ndeke coow li lépp mën maa ko waral su ma sañoon nag nga jéggal ma xam ne xel mu gàtt rek laa doxe ba teg la coono yi ma lay teg ci la wax ju bon ak wax ju ñaaw doonte du suma jikko waaye topp sama bakkan rek sama bakkan nar ma sànk dama bëgg jéggal ma nag da di waroo maa jéggalu parce que sama kilifa la lu jéggalu day am man may ram ba say ron tànk di la baalu àq bu baax alhamdulilah nag comme que dem nga ba découvrir que ni faute bi yëpp ci yow la sant yàlla waaye xamal ne tamit nag doo ci wut benn yoon dinaa ci ànd ak yow ba jusqu'au bout. wuyu ma fi kaa laa lay doyee kaa xam nga chaque jour kaa laa lay doyee tey kaa bu sérieux nag muy lan dañ may takk nouvelle boobu kay yàggoon na ci man du David loolu lañ xulooyee woon man ak yow mënoo bàyyi kooku takkuma Youssou moo may takk nopp dalooti na David laa la xamee di jànq moom nga bañoon moom laa lay waxaat moom laa la xamee ku Youssou moom laa bañoon moom laa bañ tey te Youssou laa àndal sama jëkkër jooju nga xam daa gaaw ci man bëgg ma looy ree tagg yi kat dama ko déggoon ci David ay jànq yaa ngi nii bul bi daa tourné léegi changé na masta awuma loolu léegi nu muy demee foofu damay xew te yow laa war a àndal ci organisation xam nga man wàllum xew xaw ma ci dara yaa ma ci mën a jàppale xam nga da ngaa bëgg xew yii damaa bëgg yooyu ay xew ak ay ambiance ak yooyu noonu sama yëfa li day yee ñeneen ñi rek pour ëllëg parce que tey buñ jàpp que ne jigéen ji sëy que ne amul doom rek ñu yaakaar ne lépp faute bi yëpp ci moom la su loolu amee ñoom nañuy ànd dem xool saytu ku ci nekk xool ba xam problème bi ci kan la mais alhamdulilahi rabbi alamin bi nga demalee sa bopp ak sa xelu bopp loo ci mos a yi yaay sama xarit gëm naa loolu ndax dama la bëgg loolu donte nag xol laa doon wax ak yow ak ñàkk xalaat ndax jiital sama bëgg-bëgg waaye tey nag jàngal nga ma àdduna gëm naa ne duma wéet ci xeex bi maanaam mu xel du mat te doomu aadama aussi tamit matul léegi nu muy demee tissu yi fan lañ koy jënd jee loolu du problème pour tissu yu nice nii nga sol ko dibbee la xam nga dangaa neex a solal dëgg neexul nag jongo ma laa nag waaw ay kenn du ko werante sama doomu nday nga dee may jay rek baax na duma la jaay
tissu dañ koy gérer make-up bu ni muut waaw coiffure bu amul fenn. dëgg la lu simple xam nga simplicité dara jàpp ñu def lu simple noonu lu woyof man sama jëkkër ji waroon naa kaa xam David laa xam nag. di nga ko xam. ah léegi bu ñu wàccee ma woo ko appel vidéo jox la ko. ngeen xamante mere woon naa la nag waaye bi ma la gisee nii nga gën a beeli nii xam dama laa xaw a bëgg tuuti. fan yii dama stressé sax xew mi ma jàpp. billaahi gisoo ma nii. waaw baax na amul problème. ku lay woo. bànneex. dag maa riir nag. uy bu xew. bul dem dikkal. bànneex. waaw. kañ la fi loolu. da nga am sa jëkkër ma am sama bànneex. kenn ku ne ak waaw lay jam dëgg neexul. ok. jànk dag maa fàtte bu ñu toogee dinañ waxtaan ci lu bari. tey ñoo wàcc. waa moo gën a neex. ñu kaa toog. dëgg neexul. baax na ñu dem. aywa. gëm naa ko tey. li ma la wax rek doo ci wut benn yoon dinaa ci ànd ak yow. gëm naa loolu ndax lu bon li ma la lebal. bàyyi defal ma loolu teraanga tey. bàyyi loolu mu jàll loolu suñu ginnaaw la nañ xool ci suñu kanam. lu sama xol naqari woon rek tey neex na sa jëmm ji. alhamdulilah sama xel dal na en tout cas daal lu mu laaj dinaa ko ci def bu jëree ñu seeti maamam ak faju hôpital bi ñu boole ñaar yëpp incha allah ba keroog ñu yàlla may rek ñu jël. dinaa topp sa ginnaaw. incha allah may sama xarit. waaw yow laa dem. papa nag waxtaanu tay bi dara lu dul waxtaanu cant waxtaanu ngërëm waaye tamit mbégte rek daal laa ko mën a wax dëgg la ndax dara umpale wu ma nii yàgg sama baay daan ngeen sàmm ay kóllëre yu bare bare wallahi la wallahi la te am na lu ma ci fekke lu ndaw te daanaka li ma ci fekkewul sax moo ëpp te moo gën a rafet wallahi la sa baay wallaay boobu dama koy ñaan yàlla na ko yàlla dugal sa àjjana gën a kawe amiin amiin sa baay nit mu mel ne moom amul dëgg la wallahi la dëgg la loolu nag tax na ma ni woon naa waxtaan ak yow tey rek ndax xam nga jot amut boobu ba tey maa ngi dugg ak a génn ak yooyu ma nekk xale bu ndaw nag doon yar ay ginaar nekk di xuslu ci lu bare bare bari ngay ñëw daan ma ñaanal daan ma wax muñal daan ma wax fi nga jàpp nii foofu la di ma ñaax ci lu bare bari di ma xelal lu baax te nag suñu borom bu ma wërsëgalee lu toll nii xam nga amaana sax du ma ko ndamoo wala du ma ko bàkkoo waaye sagam jox na ma lii ñi nga xamante si nii séq naa ak ñoom teraanga ñu nekk ñu baax ñoo xamante si nii dañ maa wóolu woon gëm ma di ma dimbali di ma ñaanal ñooñu jar na tey ma delloo loon njukkal boobu dëgg la dëgg la loolu tax na ma ni woon dinaa waxtaan ak yow ci lii ndax topp rek kóllëre sama papa bi nga amoon ak sama papa mu nekkoon lu rafet macha allah dëgg la waaw maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm bu wér a wér a wér ndax bu la neexoon nga ni kii maa ko mag du ma ko dimbali dëgg la waaye fi mu toll nii yaa ngi may xelal yaa ngi may jàppale ci lu bare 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 te amul keneen ku mu mën a positionné wu pour dimbali ma ci loolu donc loolu maa ngi la ci sant bu baax a baax a baax salaamaaleykum Malaw. maaleykum salaam. na nga def waay. kooku Cheikh Lamine. waa seeram jàmm. sant naa Serigne Touba Khadim Rasoul. alhamdulilah. naka jàmm ji. sant yàlla kay. Lamine daw nga ma di. daw mu la sax dama fu ma newoon rek ci yu ma newoon yaa ma gën a xam. Lamine bàyyi sa baadoolo gi nga nekkee. baadoolo ma de. Lamine boo yoree dara rek ba ma. ci bàyyi mbokkam. Ousmane. Lamine adduna du noonu de. bàyyi sa wax ju ñaaw ji ngay wax. dimbali ma Lamine xam nga li ma la wax. xam nga li ma la wax. doo seer. waaw magum jëmm nga. xam nga li ma la wax. bàyyi li ngay def. naka yëngu yi nag. sant bu baax. siyaar naa la de. jëlee ziar bu baax. tey. wuy ma. waaw waaw. dama fee jaar am lu muy indi woon fii ne naa la fi joxaale. lu xewati. am xaalis ma yoroon fii rek na xaaral ma jox la ko. lii de du xaalis lii këyit la. man lii pelante la. ayee gam. teel. Lamine. ma ni nga teel lii ba noppi. oh. mënoo di lekk samay ñaari junni sa jëbaat di lekk samay ñaari junni boobu ba léegi nga may nax ci waxi kase day dakk dañuy dem fii tribunal bi ñu takkal lay la tribunal ay waay Lamine dimbali ma. waaw moo taxoon ma ni naa la woo ñu waxtaan tey maa ngi jéggalu nag bu wér wallahi la da nga baax rek da am jom ndeysaan ndax ku ne xam ne sa papa ni ma wëleeree ak moom sa papa moo tax man jooyul dara ci Sénégal dëgg la
maa ne bu ma neexoon yam Mauritanie wala Gànnaar wala Nouakchott wala Rosso Sénégal waaye sa papa moo ma andi ci fii toppatoo ma di ma defal lu ne maa ne kon wax dëgg yàlla bu amee waajur bu baax sa doom war naa baax kon loolu wax naa ne kewel du tëb ba doom ji bët dëgg la ah da wax dëgg yàlla yu jàmbaar nga ndax lii laa la doon ñaanal ndax fii nga nekkoon yor say ganaar yor sa ay xar ma lay ñaawal naan la sa xar yi ak sa ñaari ganaar yi tey ñaari ganaar yi ñaari xar yi moo andi li dëgg la ndax tey ji bu la neexoon nga ñàkk jom comme ñeneen dëgg la am na ñoo xam nangul liggéey nangul def dara yaa ngi ni dem ci Europe dem liggéey am say diplôme ah yow xar yi nga andi fii bu la neexoon yamale ko foofu dëgg la ah yaa ngi andi yëpp fii ci Sénégal pour bëgg say xarit ak say mbokk ak say doomu ndey ñu liggéey ci dëgg la lii bu fekkoon ñëpp def nañu comme lii nga def wallahi le keneen du jëlee fi jàmbur kenn du tooñ kenn dëgg la waaye nag lii góorgóorlu mooy tax a nekk góor man kay dama lay ñaanal yow yàlla defal la jàmm rek ak sutura amiin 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 ndax lii nga def ak nii nga ma joxe cër wallahi la mi ngi mel ne sa baay moo fi nekk Lamine loo xewle Lamine lan la kaa fa tan suba teel jàmm ak salaam ay waay Lamine li ma xëyee moom baaxul Lamine ah waaye Lamine nag sama déglu ma yetteel li nga doon def parce que mooy Lamine sama sidit yëpp na rocc Lamine nu ma yettee ay Lamine boo ma defee nii du baax Lamine yi tal bi sëñ ma xam nga da ngay dem waaye nga naa ma tal bi sëñ ma sàmm da ngay dem fee ah Lamine da ngay dem Lamine bu ma def nii Lamine tal bi sëñ ma sàmm nga de Lamine sama xarit nga sama àndandoo nga sama nit nga te mosoo def lu ñaaw barke sëñ Bamba man ak yow tudd nan ay at kenn mos def lu ñaaw ay Lamine chef bi daal nee na suba nga wusi ko maar déem si 8 heures fii kàttanu yàlla nga wusi xaw ñu àtte Lamine borom njaboot laa de Lamine barke sëñ Bamba Lamine njaboot bi sama nga toog nii yooyu déedéet Lamine nga toog nii ci kaw Lamine mënu maa toog Lamine tey maa dimbali ci jëmmi Serigne Touba waaw jóge nga toog nii ci kaw waaye nu may toog Lamine mënu maa toog ndeysaan kontaan naa yal na la yàlla guddal nga gudd fan amiin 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 waaw ko fii nag li ma la fa wax bëriwul ndax xam nga fi lépp daanaka li ma si investir mën na 300 millions ndax xar yi noonu la si gis nga doomu gaynde mooy xar bu giri bi nekk fii maa ne gis naa ko gaynde Njaay barawat boobu 10 millions lay jar te mboote laa ko jënde bi muy doogu daa judd rek ma jënd ko 2 millions 10 millions laa ko jënd fukki millions yi tojul benn dërëm xam naa ni moom laa lay tuddee nag ah waaw boobu moom da dama neex waaw boobu moom tuddee naa la ko boobu moom tuddee ko bu Suraba gaynde Njaay waaw maa ne danaa ko toppatoo bu baax dëgg la xam nga li ma ciy dolli li ma gën a li sax sama xol gën a set xar yi toppatoo bu na am ndeysaan dëgg la ndax nii leen di toppatoo di leen bale di leen defaral taale leen ay lamp di leen toppatoo fii day set wecc fii sax nit bu ko neexee mu tëdd fii ne la dëgg la dëgg la kon kay am nañu xamuñu valeur xar xamuñu valeur bi xar da nga koy xam ni nga koy toppatoo di ko defar di ko jàppale xaj bu bon bi yow ndekk tàppet pire nga Lamine lu la neex waxal tàppet nga laa wax Lamine lu la neex waxal xam bi nga doon kayit bu weex boo ko gisee da ngay sa àdduna sëppee tukki mu ñemewu ma ko Lamine ci banque bi laa jaay retiré xaalis daal ne xaamalem ko napp sama waaj waaye ngay bëgg a rey sa bopp nii wàcc ba ci suuf nii ju nga toog ci kaw waxuma loolu Lamine ma xool bi nga xool ci banque bi laa jóge léegi nii barke sëñ Bamba waaye bi nga xool ay waay Lamine damaa ñemewul kayit waaye moo ngi nii ci banque bi laa jóge Lamine tampon yu xonq yi nag waaye banque bi nga naa ma tampon yu xonq yi pelanti wu ma la dama doon xool sama diggante ko man xam naa ni doo ma plainte barke sëñ Bamba Lamine yow ku gore nga Lamine xam nga ni alalu àdduna taxul nga may plainte barke sëñ Bamba waa ceeñ sama waa ji barke sëñ Bamba sama waa ji na fekk nga mat waay barke sëñ Bamba Lamine yow taalibe sëñ ma sàmm nga doo def lu ñaaw waaw wuy ma noo def ak ndaw si moo tax ma ñëw fi jaar fi xam nga sa xol a ngi tooy déglu ma xam nga yow sa xol a ngi tooy boo ma joxul ndaw si lay ndiwoo sama xaalis bu ma fi ñëwaatee plainte pire lay waaw waxal tuubal wax jooju yóbbu la fële déglu ma tuubal wax jooju xoolal Lamine nga naan ca fonde ba waay Lamine kaa fa tan Lamine laalal ban te ba nga rey sa bopp laalal ban fexe gone gi ma jot ci borom taado nga doon yoo da nga ciy jot boo ci jotul kenn mu gaaw nag ma jël maa ngi def déglul ma wax la Lamine déet taxawal waaw dëgg la waaw race yi fi am moom wax dëgg yàlla boo doon wër Sénégal gëm naa ne bariwul fi ama fi moom yàlla dimbali nañu ñu am ko man kay maa ngi koy doog gis race bi maa ngi koy doog gis fi waaw mi ngi noonu waaye kontaan naa bu baax en tout cas am na lu ma la bëggoon a wax parce que dama am benn foire Belgique te xam naa ne du ma mën a dem
dama ni woon naa la wax kon naa la ko wax comme ça bu fekkee ni di nga am temps nga dem Belgique nga représenté ma fa. ah da nga may nax rek loolu koy da nga may nax rek. Belgique ah. déedéet naxuma la nag. ah foofu de bëgg naa fa dem moom. waaw am nga passeport non. ah yàgg na. waaw léegi nag bu naa la booleel ak waa ji nga xam te si moom moo géré foire bi. comme ça mu jéem a lijjanti visa beeg yooyu lu mu gën a gaawee. ndax semaine bii di ñëw rek la. comme ça nga dem fa représenté ma fa comme ça nga découvrir laale sax au moins foofu ni mu. wallaahi foofu bëgg na fa dem. waaw waaye daan na la wax. sa ginnaaw banda. dëgg la Olof Ndiaye nee na wax sa ginnaaw banda. boo demee sa ginnaaw banda. ndeysaan en tout cas fii dinaa ko defar dinaa ko toppatoo def ko comme sama yëf yi bopp. incha allah boo tëddee rek ne la woon. baax na maa ngi agsi bi kontaan naa jërëjëf papa kontaan naa bu wér. jërëjëf waay allez boo am jom mi ngi nii wallaahi de kii boo am jom mi ngi nii. Lamine. waxal li ngay wax bu baax baax nga may fekke nii. damay dem de. lii nga gis may liggéey nii ab place la jaaxle rek ko war yoruma dërëm dara nekkul ca kër ga maa ngi nii sero yoruma ko te saa boo ñëwee def ci man teranga te xam nga fa nga jógee kayit ba ma tiital na xanaa war na ma bés ma rek ma toj. banque ba laa jógee jëli woon xaalis bu bari. waaye tey moom yow doo mos dara. déet waay Lamine boo defee noonu def lu ñaaw di li nga lekk daa bari te gisaguma sa résultat. barke yomal xiyam da nga am. dara jëye laaxir déet taxawal Lamine déet bu ma def noonu. bàyyi ma dem Lamine déglu ma rek. bàyyi ma dem. waaw wàcc fi njëgu su karo war nga. bàyyi ma dem bàyyi ma dinaa la jox damay bàyyi bu ñu taxaw jox la xaa bu ma la jox la samay poos yor na jàmm. Lamine nii nga may def. bu ñëwaatee këyit bi yàq na cay waaye ngóor sii de su ma jógul ci li mu wax lii muy café nii mën naa doon dëggam te man ñemewu ma police moo tax lu dul jub daal juba ko gën man daal bu yeboo ma jéem a xool nu may dundewaat sama adduna ndax këyit bu weex dama ko ñemewut man këyit bu weex mun dama ko ñemewut bu dee keneen lañ ko defal sax ñemewu ma ko sàkkantuma ak man. ñu waxtaan tuuti rek parce que da nga choisir yoon bu métti muy doon artiste lu nekk di nga ko dégg lu nekk di nga ko gis te jàpp naa ne am na loo jot a xam dana ko ne xale na numéro boo xam noonu di nga ko gis dinañ la message dinañ la woo mais yow yaay xam li nga bëgg rek xam li nga bañ yoon bu sori la nag boo xamante ni pour nga àgg fa il faut que nga am loo bëgg am loo gëm tamit teg ci man nag li nit ki choisir dama préféré jàppale ko ci te comme que yow da ngaa choisir nekk artiste dama la ci jàppale comme ni nga ko bëggee parce que man yow su bëgg-bëgg mooy sama bëgg-bëgg loolu rek la amoon ci li ma lay wax. léegi naa te li nga wax tamit dëgg la parce que seetlu naa depuis bi ma commencé di waaye genre affaire yooyu noonu boobu ba léegi maa ngi gis ay ñu ma xamul woon ku nekk ni may message jigéen góor mag ak ndaw. Binta, pardon de me adduna bi fi xew doy na waar dund gi seer doy na waar daal doy na waar yërëm naa yow di doole yi bu baax a baax a baax a baax yow ñu nag yàlla yàlla ba lay weer doo xam sax fan la lay weere yow yaa bon dañ doo ma nuyu ba pare nuyuwuma la yow yaa bon lan de yee man de yoo xam naa xam laa la wax
parce que yaa def lu tax ma yuuxu la borom kër gi nga xam dañ koy dab di ko ñan amoo personnalité amoo classe amoo dignité. mais yow lan moo xew lan la. yow su ma la waxee li xew nga jël seetu bii rendi sa bopp waaw. allez-y. xam nga ne fii sama kër la. waaw. mënoo wax dara lu ma wala lu ma réer amatuma ci yow confiance te dama lay surveiller comme c'est pas possible parce que doo nitu dara. waaw mais dañ may wax li xew lan la moo gën nga taxaw naan may doo nitu dara doo nangam loolu lan la. Pape pare. Male. ah. maa ngi jégalu de. non problème noonu la. j'espère que ne xam nga Binta. si. merci beaucoup. xam nga Binta n'est-ce pas. yaa ngi ree de Binta moo ma doon woo téléphone wax na lu bari ci yow nag. xamal ma ni ma dafa am benn xaritam buy xew xaritam bi sax xam naa ko bu baax jeey naa mu ne dafa bëgg jour xew boobu noonu nga ñëw assister ko yàggaay ma bëgg nga wàcc ko bu baax a baax a baax nit fu muy soog a dem wala fu muy njëkk a dem da koy préparé xam naa Cheikh nag te xam naa papa dinaa la boole ak ñoom bu ko defee ñoom dina la accompagner baax a baax xew la nag nee na ma dañ koy takk sama jigéen la woon mais xëy na mënta jaar ci man mu jaarale ko ci Binta dafa ma doon woo naan ma pour dafa bëgg jour boobu noonu incha allah nga ànd ak gars yi ngeen ñëw waay ko dafay confirmer rek mooy li ñu doon waxtaanee sànq man ak yow domaine artistique dafa garaaw jege dégg lu nekk jege gis lu nekk mais yow yaay xam li nga bëgg xam li nga bañ xam fi ngay teg sa tànk dama ciy gis ay mag ñoo xamante ni seen ndeysaan aar mën na leen a defar comme si que mën na leen a yàq. kon yow da nga am doom di ma ko nëbb. Mame Marème mii noo mën a. xam laa la wax. Mame Marème waxuma dara tant que jàmm moo ko tax a jóg mais yow da nga danger. nga ni Mame Marème waxu la lii. waxuma dara sama nopp bii moo ma may. ah kon da nga doon déglu. waaw waaw kuy déglu nag loo dégg xamal ni loolu la. da ngaa ñàkk gàcce. bul ma fàtt bul ma sonal kon xam nga li la war xam nga ne am naa doom. voilà. kon yow da nga am doom. demal nga faju ji moo gën ci yow. ok. kon li dëgg la. am naa doom mais da ngay toog ma waxtaan ak yow toogal ma wax la. gis nga yow su ma amoon paaka dama la koy jam nga dee. jam. yow li ngay ñàkk classe caga bi nga doon. bandi nga xoolal sa wax ak ji bëgg est-ce que de voyou kañ nga am doom yow est-ce que dëgg la. waaw toogal ma wax la. tooguma. toogal ma wax la. tooguma. kon loo ci góobee na nga ko ger damaa sonn. ndax xamaguñ exact lan mooy moo artiste pour man boo ci nekkee nga am say fans yoo xamante ni si tey say page Instagram say TikTok say lépp ñoo koy aimé di ko like pour man da nga leen war a fonk li tax des fois booy tontu ay message du ma la wax dara damay bëgg ngay waxtaan ak say fans di diisoo ak ñoom di laamisoo ak ñoom xam nga tax par benn nit boobu noonu ñoom ñoo la mën a jàppale yow ñoo lay conseiller ñoo lay woo téléphone ñoom nga war di diisoo man nag dangaa nekk kenn koo xamante ni ci man sañtuma laa bañ ndax sañ naa laa bëgg ba pare loolu rek laa am ci loo xamante ni dama la ko jox comme conseil en tant que frère xew mi nag yàggatul dara incha allah nga waaj ko bu baax a baax te booy dem ci ay nit nga présentable ay nit boo fa dem da ngay présentable xam la yóbbu bu baax ndax ay nit nga fay fekk loolu rek laa mën ci ma la. non dëgg la comme ni ñu ko doon waxee sànq rek mais man moom awma ci lu ma ciy dogal yaay d'accord yaay décidé parce que bu ma duggee si lii yow yaa tax donc boo leen waxee waaw rek amatuma lu ma ciy teg. yow xam nga ni lu ma ci góobe dinaa ko gar. waaw te yow xam nga ni loo gis man la. ah bon. waaw attaqué nga ma gerte fu mu yam neex demal nga faju ji parce que xam nga ni léegi jàngoro ji nga ma doon jiiñ mi ngi ci yow. amul loo wax yow demal nga faju ji te bàyyi sa wax du bari ji amul benn sens. li ci kanam rawul ay bët. te du nekk am nga doom. waaw à suivre lay doon. comme nangu ma expliquer toogal nga ni tooguma dama lay wax nga ni waxoo. bu soobee yàlla bu ndoxal amul dara jotum incha allah damay dem. d'accord comme que yow moom d'accord nga rek boo xasee ba d'accord rek lépp jaam. non loolu tey su ma ko bañee rek damay def erreur parce que moom nee na sama statut la gisee te booba léegi da nga koo neex
mu doon ñaan yàlla bis pour bëgg nga wayal ko léegi nag comme que yàlla may na ko bisam boobu noonu alhamdulilah rek la ñuy wax man nag xam naa su bis waa du ma mën a dem parce que maa moom am na fu ñu jaaroon mais dinaa la bàyyi nga dem ak cœur ouvert boo demee rek nga xam ni xew la te sa image mooy dem te fu nekk lay dem. yow doo nitu dara mais assuré lii du gan ci man. ah yow yaa ngi kay waaye demal nga faju moo gën ci yow feebar ba feebar fu dara newul taxaw di ma bëgg a ray wutal tekk ndeer wutal doom wutal nangam te yow yaa wéru nga faju moo gën ci yow. nga bàyyi ko xel bu baax d'accord. dëgg la yow ñoo far ba pare waa en parlant de ça am na benn je pense benn gal bu nekk xaw ma ban chaîne YouTube moom woo ne ma dama laa soxla émission ba jox naa ko sa numéro sax ñu naa ko pour mu woo la parce que man amuma lu may décider ci yow laa nekk affaire ah d'accord woo na ma ñu waxtaan man mi sax dama la ko fàtte woo na ma dinaa jàpp ak moom jour émission doo ko fekk ji nag moom moo ñëw ci kër gi. incha allah su ko defee ngeen toog émission nag du question rek lépp nga war a wax li la laaj da lay neex nag nga tontu ko artistes yu bari loolu moo leen suuxal dañ leen dékki micro ñuy wax lu ñu xamul ñu dagg seeni passage di partager seen yenn moo tax artiste di jël buñ la invité rek yow xamal li ngay wax lépp looy wax rek na nga ko xam lépp lu la posé mënoo cee tontu rek ne loolu après dinaa ci wax. ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ji ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko